wéy leen di gën a abonné ci chaîne YouTube bii di syndicalisme TV la télévision du moment bi leen di jox mboolem xibaar yu wér te wóor ci à temps réel. dal leen ak jàmm ñu koy tàqañ yéenekaay xëyndoo tàmbale ko Le Soleil yéenekaay mi dikkaat ci wàllum exploitation minière urbanisation ak ñàkkum ndox lee ñaay naka fintooni ci jamono ji moo ngi dund ci guuta goo xamante ni daanaka kenn mënu ci ko am tur ba mu amoon ci dëggantaan nag daanaka amatul ko ndax lu bëri ci légumes yi foofu lañ koy bàyyi waaye ci jamono ji nag gàllankoor ak jafe-jafe tàmbale nañoo bëri exploitation minière sonal leen urbanisation waxi noppi ñàkk ndox naka fintoon ne leen dandu leen loolu lépp nag di ay jafe-jafe yoo xamante ne mu ngi lalu ci ñaay bi ñu ne nag boo moytuwul mbir moomee dina tàggatémbe lool mbay mi nga xamante ne si am na ñu ko fa doon defal enquête yéenekaay dikkaat ci recours au eurobond yi nga xamante ne si tooba na mu yëkkate woon nag bëri na la spirale de la dette la ko yéenekaay bi xëy fësale ubbil yéenekaay bi di enquête nee na 450 milliards yoo xamante ne levé nañ ko ci marché financier international tutelle bi moom rafetlu na ko bu baax a baax professeur Mohamed Mbeng nag ne émission eurobond Sénégal nag ab placement privé la professeur Abou Kane ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru lay jàngale nee na ci diggante 2021 ak 2024 naka situation Sénégal naka tiit na lool investisseurs yi fintoon yi jaaxle dëgg la ñuy def Ibrahima Bey di àddu ci biir yéenekaay moom itam nee na ab taux endettement boo xamante ne mu ngi yegg ci 70% ci PIB bi loolee moom boo moytuwul naka Sénégal fa mu ko yóbbu dina gën a sori ci déficit yoo xamante ne si dina ko am ngir rek interconcessionnel yéenekaay bi naka xel na si àddu di am ab tiitaange yoo xamante ne mu ngi si am bor bu bëri bi nga xamante ne xaalis Sénégal am na ko te mooy yéenekaay xëy di témoigner ak xeex bi nga xamante ne ñu ngi koy xeex drogue lu jege ñaari tonnes ci cocaïne boo xamante ne si buñ ko doon xayma toll na ci 150 milliards naka la douane bi jàll dee jàppam loolee naka ci diggante juróom benn weer képp Sénégal naka seen douane bi daanaka booy xool mooy champion d'Afrique ci ñi nga xamante ne si ñooy jàpp drogue loolu ëpp na de ci biir yéenekaay bi tamit moo ngi àddu ci wàllum politique Abdoul Aziz Mbaye membre bu conférence des leaders bu Diomaye président la mu xamle nag di dalu xelu askan wi nee na mbooleem digge boo xamante ni kilifa yu bees yi fi dal dee ne joxoñ nañ ko loolu moom daanu ko respecté bu mu gën a dëgër këng ñu wax ci levé yéenekaay mi dikkaat ci activité Sonaged bi nga xamante ni si ICS noonu ak ay exigence yoo xamante ne askan wi dal nañ koy teg la ñu bëgg rek moo di ñu fexe wala ñuy sàkku di RSE bi nag ñu mun koo amal su ko defee nag askan wi bañatee jàmbatu ak jafe-jafe yi nga xamante ne si ñoo ngi leen koy indil jafe-jafe bi réew mi indi kay lii quotidien mu ngi si wax at Sénégal naka tellu la juróom fukk boo jël ci téeméeri ci gone yi nga xamante ne si daanaka booy xool ndóol la ñuy dund jamono ji nga xamante ne si gone yooyu kër yu bëri yi góor ñi dal di jiite nag booy xool ci ñu ndóol ñi téeméer boo jël 53,8% la toll ci réewum Sénégal bu dee naka ñi nga xamante ne ay jigéen ñoo ko jiite ci wàllum ndóol gi naka mu ngi toll ci téeméer boo jël 40,4% ci Sénégal kañ lay tàqaliko ndóol yor yéene kaay ne ko fintooñ naka puusal la ñuy wax rek waaye ci wàllu suuf si fintooñ du fi gaaw a jóg ndax ca kër Moussa naka sur fond d'occupation foncière illégale gouverneur ak bu région bu Thiès Oumar Mamadou Baldé naka dafa dal dee violé bu baax instruction yi nga xamante ni Diomaye dal dina koy joxe bi provoqué naka embrassement ci diggante QVS ak SNV yéene kaay bi ne naka chef division régionale naka bu urbanisme Jules Bernard Cabo naka dafa ordonné ab instruction bu gouverneur bu Baldé naka mu dal dee tàmbaliwaat liggéey yi nga xamante ni président de la république tere woon na ko si suuf soosi amoon ab jote ay nervi naka bu Tidiane Diawara bu SEI naka dañoo armé ak i jaasi ak i ngànnaay yoo xamante ne si taxaw takku di attaqué ni nga xamante ne si moo di QVS naka signé ab protocole Dakar boo xamante ne si ancien régime naka moom moo ko dal dee fësal na fi mu toll ni mu exploité ko lu tolloog ñaar fukki at mbir moomee naka indi ab joote boo xamante ni si rëy na lool réorganisation des services de l'état maanaam joyanti naka li nga xamante ni si moo di service état la présidence naka ak primature fi mu toll ni naka xoolaat nañu bu baax seen rôle ndax fi mu toll ni naka publié na benn décret boo xamante ne si mooy àddu naka ci wàllum répartition des services de l'état duo Diomaye Sonko naka fi mu toll ni am nañu si ay réorganisation xamante ni si teg nañ ko diggante palais ak primature bureau opérationnel de suivi du PS nañu tuddoon ko boss fi mu toll naka nii la tudd léegi bureau opérationnel de coordination de suivi bokk naka ngir observatoire national de l'investissement ONIS loolee naka fi mu toll ni primature moo koy dal dee gérer au lieu que palais bi di ko gérer mu di dogal yoo xamante ni si président de la république jël na ko ak premier ministre bi di Ousmane Sonko ñu jël Vox Populi xëy àddu naka ci ki nga xamante ni moo di Juan Branco moom naka def na ab procès ci ñi nga xamante ni si noonu la jàppee seen noonu naka moo di gouvernement bu Macky Sall gannaaw naka bañ nga xamante ni si fulaaluñ ko ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ca Cissé nag la mujjee dem ngir àddu foofu waaye nag yekk na lu mel ni xamee naka Macky Sall ak pouvoir bi nga xamante ni si moo di waa France ak CEDEAO nee na naka moom la mu jàpp moo di monstre boobee nga xamante ni si moo di gouvernement bu Macky Sall moo tax ba fi mu toll nii Sonko lépp la nga xamante jot na ko dund ci coono ñoom rek ñoo ko dal dee teg ñu teg loolu wax ci leneen xeex bi nga xamante ni moom la ñu war a xeex lobby ak maçonnerie Jamra naka fi mu toll nii gedd na coalition sàmm jikko yi dem nañu seen yoon te lii lu fi indi féewlu Le Quotidien ne kay dikkaat ci gestion yorin wi nga xamante ni moom la ñu yoree réew mi note de lecture bu Alioune Tine am moo ne nag booy xool danga nay xool ne naka booy xool da ngay gis ne naka ab état pacifié boo xamante ni si moom lañ teg en place Sonko a une surcharge de légitimité Zor Diomaye moom am une dette publique Alioune Tine moo xëy àddoo noonu ci biir yéenekaay bi di Le Public naka mu dala professeur Maurice Jekk Ndion naka fi mu toll nii na muy prolonger état de grâce bi bëri na nee na ñi fi nekk ni fi mu toll nii gongu la ñu amagum kon teel na gaañ wax ci moom ndax ab
Abdoulaye Wade bi mu ñëwee gën caa tuuti am na ñaari at yoo xamante ni gars yi may nañ ko mbir mu liggéey kon nag ñii fi nekk nag faaw ñu may leen ñu liggéey su ko defee nag résultat ñu mun ko am li amaat demu kay mooy match nul si diggante Sénégal ak Congo googee naka daanaka dina Sénégal en échec ni ki démb bu fekkee stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio mu di jongante boo xamante ni Sénégal yu bëri ñu ngi ko doon xaar waaye naka dañ caa gàccewu la ñu sa gis naka fi ñu tooni ci jongante bi doy leen de la tax kon position yu bëri gis na fi ñu tooni Aliou Cissé moom na muy doxale léegi jaaxal nañu bëri te lii bu ñu ko jàppee nii Sénégal moom jarul sax muy sonn mondial moom jarul sax mu fay jege Sénégal chaque jour ak problème bu bees ñoo ko déggandoo jaa ngeen jëf ba ëllëg